paré né serigne mustapha fi sa njabota fi né man mi ci la bok né mom mi ci njabota dogu la bok sama abdou dafa ni won né sama abdou dafa ni won serigne mansour né serigne mansour ak serigne abdou aziz né ak serigne abdou aziz né ak serigne rek ma toob ak ñom mi bisou ziar la né bisou ziar la wala lu ni démé wala lu ni démé mu ma len jur jur né lu ngeen jur jur don sen bay né don sen bay samay serigne lañu né samay serigne lañu ngir sen bay né ngir sen bay ak sen mam né ak sen mam lo tax ñu bëgg ñaanal né lool motax ñu bëgg serigne mustapha nga ñaanal ñu fatifa salatul fatih né ko ñepp nañ ko jamm né mbolo mi yépp serigne mustapha né ñu bokk jamm ko yéene ko ko yéene ko serigne mohammed mansour ci ta baax moma ci magam ak njabot yépp né moma ci magam ak njabot gi yépp ñepp duggalé ci biir né ñun ñepp ñu duggalé ci biir ak soxna mu xey sama soxna ñu tekk né ak soxna umul khairi soxna mu ngi ci kaw doomu borom daara ji né doomu serigne mansour borom daara ji yaram yi dafa xabaro yalna yalla gëna woyofal né yalna yalla gëna woyofal yaram bi defalal ko kep ku fi tew bismillah ñu tew na nga ñaan general jerejeuf sa jeuf gi tutul de yalna fi yag ci wet amin آمين يا رب آمين.